mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan ba ëpp ñu ko abonné ba ëpp ñu cay commentaire kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda. kon mbokk yi mi ngi noonu nag. mbokkam yaa ngi noonu di wàññeeku nag fas yéene ñibbi denc nañ ko ba pare sànni nañ ko ca teen ba léegi nag ña ngay fas yéene nag dellu ca seen kër waaye laaw yi mi ngi noonu mag ji problème bi mooy nan la ñuy ñibbee lan la ñuy wax seen baay ndaxte amaguñu benn preuve bu ñu mën a jox seen papa waaye tamit am nañu tiitaange gu rëy ndaxte dili bi ñu def maanaam tojaange gi ñu def nan la ñuy ñibbee. buñ demee lan la ñuy wax seen papa lu tax nga toog yow laa wi man mënuma awma kàttan mënuma xool sama bàyyi fi mu nekk su ma demee xaw ma yan bët laa koy xoole kon li ñu war a def mooy buñ ñëpp léegi nañu bàyyi ba guddi ñu doog a dem nee na bu ko defee guddi gi bu ñu àggee guddi gi mën naa suturaal li ñu def bëccëg gi ndaxte ki nga xam ni moo gën ci ay doomam moo gën koo bëgg ñu sànk ko ba pare suñ demee suñu kanam yi nga xam ne kanam yi fenkat la ñu ko koy xool suñu bàyyi dañu xam ne la ñu wax du dëgg wa nee na ko wax nga dëgg de li nga wax dëgg la suñu bàyyi daal fi mu nekk nii suñu kanam du mën a jàkkaarloog moom li ñu def daal mooy yére bi ñu yor nañu seet yére Yusuf bi nan la ñuy defee mandarga buy wane ni Yusuf dee na léegi nag ñu fas yéene fee toog ba guddi rek ñu doog a dem mu ne bu guddee amaana guddi gi suturaal suñu jëf ju ñaaw ji ñu def nee na yére bi ni mu mel ni mënuñu ko yóbbu suñu baay booba waa suñu papa dana laaj ana jeexitu deret ji buy wane du Yusuf dee na ana jeexitu deret bi gis ngeen laaw yi Yahuza dindi na paaka ba gis ngeen ko gis nga léegi nag rey nañ benn gàtt taqal ci deret daal di nag fa seeni nag yóbbul ko seen bàyyi moom la yàlla wax ni waja wa ala qamisihi bi damin kadib ñu andi seen baay ca yére ba def ca deretu fenkat nee na ko bul jàq xale yi dina ñëw léegi mu ne dañoo tardé dañoo guddee xale yi guddee nañ de mu ne xanaa bul sikki sàkk ni dañoo xuus ci foma ëpp rek ñu bu guddee waaye yàgg-yàgg dana ñëw xam nga comme que Yusuf moom mosu faa dem mu ànd ak ñoom tey xam naa dañuy foofu bu ëpp rek fooba xam naa mooy mujj neexaay boo xam ne dootuñu contrôler sax heure bi ñu war a ñibbi gis nga loolu yàlla gis nga wa jaa'u abaahum ishaan yabkuun waaw qaalu ya abana inna kunna nastabix wa tarakna yusufa inda mataa'ina fa akalahu dhi'b waaw ñu ngi noonu ñëwul ñëpp waa dëkk bépp di leen teeru di leen xaar waaye di xool tamit ci biir mbooloo mi ñi ngi xool waaye gis ñu Yusuf ba tey de ba tey gis ñu Yusuf gis nga jooy yi loolu yàlla wax ne wa jaa'u abaahum ishaan yabkuun dikkal nañ seen baay ci guddi gi di jooy ñi def tànki neen ñi gàddu seeni dàll lan la ñuy jooy gis nga ñëpp a ngi jooy ba mu des laaw yi lu xew ana Yusuf Yahuza ana Yusuf ana Yusuf
allahu akbar mbokk yi naxe bi gën a bon mooy nax bopp bàyyi leen jooy wax leen li xew noppi leen lu néew noppi leen wax leen lu xew ah papa ji xam na mbokk yi allahu akbar dem na la hawla wala quwwata illa billah cey gis nga day li ñu teg seen baay ci jafe-jafe xam nañ ni nag tuskare ñeel na leen bu dee suñ baay bu ko lu bon daree day tuskare ñeel na leen xam ne di ngeen alku na ngay indi ndox nag may leen ko ndox baay booy ñu ngi lay dénk nga muñal yow yonent yàlla bi jugal muñal yow yonent yàlla bi as-sabr nga jooy de noppi nañ waaye yokkaat lu xew ana Yusuf lan moo dal Yusuf la moo tax woo leen dara ñu ngi lay waatal yàlla ci ne ko taxawaay bi ñu taxaw metti na nee na ko wax ji ñu bëgg a wax day laalu xol xamuñu li ñuy bëgg a wax sax ñun ban xibaar ngeen ma andil ban musiba moo xew ban musiba moo dal sama doom ñun mënuñoo firi sax nu mbir mi demee ndaxte bi mbir mi am fekkuñu fa dañ doon njëkkante bàyyi Yuusuf ca suñu ginnaaw diggante bi ñu bàyyi woon Yuusuf ak fi ñu doon fooye daa sore dégg nga mënuñu wax leen lu leer parce que mu xamuñu ban preuve la ñuy joxe mu ni dañoo nekkoon di foofu ñu bàyyi Yuusuf suñu bagage ya waaye ñu gis ni ay desi daal lañ fa fekk mu ni suñu bagage yi ñu bàyyi woon Yuusuf doon ko garde yére bi lañ fa fekk ñu ba Yuusuf yére bi daal lañ gis mu taq deret rek te mu naan Yuusuf sama soppe bi ay Yuusuf sama soppe bi waxul dëgg de Yahuza mi ci gën a yées moo wax Yuusuf sama soppe bi ay wax de ay waay lan moo dal sama doom Yuusuf ana kan moo may jox lenn loo xam ne dinaa ci mën a fàttali ko sama doom Yuusuf bàyyi wër nañ ko ba sonn gisuñu ko gisuñu dara ci lu des ci Yuusuf daal ay tilli daal ñoo ko lekk yére bi daal lañ gis ci moom moo ca desit biñ gis daal ci Yuusuf mooy yére bi nga xam dafa taq deret waaye la ci gën a yéeme mbokk yi ñu xool chemise bi baay ji mi ngi saytu chemise bi nag ah lii de mooy yéereb ki dal sama xol ki fees sama xol dell muy Yuusuf alayhi salaam góor ga xam na mbokk yi allahu akbar gis nga day wax lu dul dëgg ni mu mënee tas am réew ni mu mënee indi musiba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki bu fenee fen wi day tuxu dem kaw asamaan ca malakut malaaka yi ñëpp di taf seen gémmiñ ngir xet gu bon gu mu amee mu ni man aw fen laa diw doomu diw ak diw dëkk palaas sàngam moo ma fen bu fen yi bare di nag di def loolu day dem ba hatta yuktaba indallahi kazzaban bañ wax ni nit diw kii bind tur rëy ni diw du wax katu dëgg incha allah mos ay waay lan lay wax sama rakk sama mag ji raxil waay dénkoon na ma sama rakk ji def ma dénkoon doomam ji yàlla na yàlla rëbb till yi nga xam ne ñoo lekk Yuusuf ah góor gi saytu na chemise bi génn na ñu xool ba xam chemise bi lu ci nekk yére bi góor gi dugg na ci biir xool yére bi génnaat nag
ndaxte yére bi la ci gën a yéeme gis nga yokkaat jooy noppi muy ñëw ñu jooylu léegi ñu xool góor gi ak simis bi nag ba xam bu yeewu la ndax Yuusuf yére bi la soloon di ko till bi song est-ce que yére yi la soloon mu ni waaw moom la soloon de loolu la Yahuza wax yére bi la soloon moom koy song mu ni ay waay till bee baax waay till bi lekk sama doom ah te yére bi sax xotteekuwul allahu akbar déggaan nañ dëgg nag ah ŋaang nañ de mu ni till bee baax lekk sama doom ji ah te yére bi sax xotteekuwul lekk sama doom bi ba mu jeex tàkk te yére bi amul lenn lu ci xotteeku kon ne xanaa lii mooy firi mu ne ko fukki till ya doon lekk kii ba lii lay firi nee na loolu amul Yuusuf till yi lekkuñu ko sama preuve mooy lii parce que till yi mënuñu koo lekk waaw nee na bu fekkee till gi dafa lekk Yuusuf kay kon moo tax yére bi xotteekuwul yére baa ngi ne amul benn xotte ñun daal après une heure rek lañu gis yére bi mu ne raar na de lu raar a ngi ne waaw chemise bi nan lay mën a dese tamit dara lu ci xotteeku nee na waxal lu xew yi samoon wax ma dëgg mu ne ñun ba tey yaay xamuñu lu xew lii yéeme na de lii kay yéeme na wax dëgg yàlla till gi lekk xale bi ca yére bi xotteekuwul ca xale bi yu soloon yére bi nee na man li xew xaw ma ko de waxu leen ma li ngeen def sama doom ji wax leen ko waxu leen ko de wax leen ko wér na ma ni lu jóge ci sama borom bi seen bakken ngeen topp seen xol ak seen i jëf moo leen taaralal lii waaye léegi lépp dina leer nee na bàyyi ñu nag yow a ci yem de xamuñu li xew de luy du ak gàttañ lu da ngeen waroon a garder Youssouf comme ni ngeen garder seen bopp génn leen kër gi ngeen wëri Youssouf ci guddi gi yaay wër nañ ba sonn gisuñu ko def leen li ma leen wax gaaw leen dem andi Youssouf ci guddi gi na gaaw génn leen kër gi wa jaa ala qamisihi bi damin kadib la yàlla wax nee na dañoo andi yére bi def ci deretu fenkat ah chef de village baa ngoog nee na nag léegi ñu bu kenn tëdd ci lal yi nañu génn dëkk bi dem wëri Youssouf bu kenn tëdd allahu akbar ah borom dëkk baa ngi noonu waaye kii nag mooy sëriñ bi Yaqub mooy yonent bi léegi ñuy déglu laaw yi baa gis ngeen bàkkaar bi ngeen def yéen doomu Israël maanaam yéen doomu Yaqub ban bàkkaar nee na ko bu fekkoon rey nañu Youssouf indi desit yi lii yëpp du xew nee na ko nañ ba tey am nañ ay technique am nañ ay xalaat nee na ko bu ngeen waxul dëgg dinaa wax dëgg gi dinaa ko feeñal waxal na la ñuy def kon gaawal ñu ngi koy nee na ay wax yu desiti wax la rek wax leen li ngeen def man ba nee na ko dem leen ngeen ni sama papa da ngeen a fen waaw dem leen wax ngeen dëgg rek bu ko defee moom ngeen nettali ko li xew rek bañ fee nëbb dara dañ wax dëgg rek mbokk yi ñu xool nag léegi ci biir guddi jot na teen baa ngi noonu waaye kan mooy wettali Youssouf alayhi salaam guddi gu njëkk mi ngi mel ni sa guddi gu njëkk ci biir prison mosoo dugg prison ñu tëj la fa nga wéet fa yow dong waaye mbokk yi fii Youssouf dugg moo gën a yéeme ndaxte fii raw na prison teen la boo xam ni xamoo lu fa nekk waaye ba tey am na kàddu yu ko laaw yi dénkoon nee na ko na nga muñ ca wéeru ci yàlla allahu akbar wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbu inna allaha baaligu amri qad jaala allahu li kulli shay'in qadra am na keneen ku ñëw de yàlla na jàmm wàcc ci yonent bi Youssouf maa ngi nuyu kii doon Nuux maa ngi nuyu ki doon Ibrahim maa ngi nuyu ki doon Adama maa ngi nuyu ki doon Nuux yonent maa ngi nuyu ki doon Ibrahim alayhi salaam maa ngi nuyu ki doon Adam maa ngi nuyu ki doon Ishaq
maa ngi nuyu ki doon Isaaq Nuux maa ngi nuyu ki doon Ibrahima xaritu yàlla bi ki doon Isxaaq ak Yaaqoob maa ngi leen di nuyu maa ngi nuyu ki doon Adam maa ngi nuyu ki doon Nuux mi yonent ah mbokk yi kàddu yi bu ngeen ko déggee kon mooy an nubuwa gi jot na ko nag Yuusuf jot na ak nubuwaam ca fekk mi ngi toll ci fukki at ak ñett allahu akbar maa ngi nuyu Yuusuf mi nga xam ne bu dëggu la allahu akbar te tamit yàlla na jàmm wàcc yow yow yaay kan mbokk yi ñu bàyyi xel ci tur wi man maay yow yaay kan kon Yuusuf doon na yonent gi jël na la woon ca baayam ci diirub man maay rasulullahi al ahad man la ñu digal pour ma taqoog yow li des ak dund samay mbokk ñoo ma sànni ci teen bi ñoo ma dumay metti sànni ma ci teen bi xam naa loolu de sa gaañu yi sa jam-jam yi sa dagg-dagg yëpp wér na ci ndigal yàlla laa mën a yaram ma dara desatu lépp wér na allahu akbar waaye est-ce que jam-jam yi sama xol bi dana deñ est-ce que tàqale gi ñu ma tàqale sama baay ne ko da ngaa bëgg leen ñu mbëggal leen déedéet bëgg ma ñu mbëggal leen samay mbokk lañ ci yàlla dama leen a bëgg samay mbokk bëgg ma dara jot leen waaye li ma bëgg a xam mooy ban mooy secret noonoo bi ñu noonoo ak man lan ban ñaawteef laa leen def sa noonu it samp nañ ay nooneel yoo xam ni dana continuer ci doomu Israël yi mooy Yaaqub yëpp ñii ñëw ci yonent yëpp tamit danañ doon loolu danañ lor ay yonent yu bëri danañ rey ay yonent yu bëree bëri waaw waaye nag kenn mënu leen tere loolu ma ni tiit naa ci samay mbokk de kon nañu tuub dellu ci yàlla balaa looloo am allahu akbar nee na ko bis dana ñëw ñu tuub waaye du léegi di nga nekk sang say njaboot say mbokk di nga leen moytuloo ñaawteef yooyu ñu def moo ma bàyyi bul dem bàyyi ma fi yóbbaale ma damaa tiit damaa ragal fii ci teen bi Yuusuf da ngaa war a xam métit da nga ko war a mos bul fàtte Yuusuf du am teraanga mukk du am place bu kawe lu dul mu muñ ci dëkk ci teen bi ba ci kanam sama baay nee na moom dana nekk yonent allahu akbar cay waaye léegi kañ laa nekk yonent bi kañ lay ñëw léegi mu ni zahir bi mi ngi ci teen bi waaye baatin bi lu laqal wa waaye mbir mi soreetul xamal ni yàlla da laa bind pour nga nekk ab yonent waaye ci yonent bi yaa ngi koy jëlee ci teen bi nag yàlla moo la bind yàlla da lay def yonent boo xam ni buur ngay doon ci kanam incha allah allahu akbar yaa rasulallah al ahad foo nekk ana nga yow mi yonent yàlla bi yàlla bi di kenn yàlla mi di kenn yow mii di ndawam maanaam ndawal yàlla li yàlla mi di kenn yow mii di ndawam fan nga nekk noonu la waa ji tudd ar rasulul ahad mooy ndawal yàlla mi kenn waaye mbokk yi gis ngeen kàddu yom dénk ko Yuusuf nee na ko yàlla da laa bind pour nga nekk ab yonent waaye nag faaw nga muñ faaw nag Yuusuf nga xam ni di nga jaar ci ay jafe-jafe di nga jaar ci ay tolof nee na man xam na bàyyi jaa ngay xool yére ba nee na man xam naa ni tilli lekkuñ sama doom waaye xaw ma nag ban musiba moo wàcc kenn xamul lu xew xaw ma daal lu xew mbokk yi gis nga ñoom ñëpp seen bàyyi tëj na leen prison ñuy jooy rek dëgg gi nekk seen kanam ñu bañ koo wax waaye seytaan dox na seen digg ak dëgg dox na seen diggante ak dëgg ña ngay weccee wax dëgg ga ci ay jooy yoo xam ni jooy caaxaan la jooy yoo xam ni ku ko gis xam ni rango ñu ñorul la waaye tamit teguwul ci dëgg waaye seen mag ji yóbbee nañ ko musiba tuskare ñeel nañu ñun ay naafiq yu bon lañ yéen ay boromi pexe ngeen ay workat ngeen bàyyi tijjul ñu bunt bi nañ la wax dëgg bàyyi xam naa ne li ñu wax doo ko gëm sax waaye ñi ngi lay waatal ci yàlla ñi ngi lay waatal ci nit ñu baax ñi fi jaar ñëpp danañ la wax di xew danañ la wax dëgg rek lañ lay wax ah bàyyi ji déglu na ay wax leen dëgg bokk
bàyyi dëgg rek lañ lay wax cay ndeysaan léegi wax leen dëgg yéen laay déglu nañ muñ rek fa sabrun jamil wallahu almustaan allahu akbar jëf ji ngeen jëf daal nañu dimbali ko ci yàlla rek yàlla nag moo ñu mën a dimbali ci natt yu rëy yi nee na duma leen bàyyi mukk lu dul kiiraay gi dañ ba ma xam li xew yéen du ngeen génn fii xoolal bàyyi nañ jooy ya ok wax lu dul dëgg yàlla nañ ci yàlla musal lu mën a tukkal àdduna la waaye wor tamit lu mën a tukkal àdduna la dëgg gi jigéen na leen lool ci seen kanam waaye seytaane muur na leen ba ñemewuñ sax wax dëgg waaye yërmaane jigéen na leen jëm seen baay waaye ba tey tamit seytaane muur na leen ba mënuñoo yërëm seen baay jafe-jafe yi seen baay nar a nekk jaral na leen ñu bañ wax dëgg nee na li suñ baay di daj man mënatuma kaa dégg damay jëli sama Yuusuf indi ko ci sama baay loolu laay def ma ngay dem ah est-ce que nañ ko ci bàyyi nee na li sama baay di daj coono yi mënatuma koo muñ maanaam da nga andi Yuusuf ci kër gi mooy da nga ñoo bëgg a rëbb maanaam da nga ñoo bëgg a weer mu ne doogu naa ca dootuma ci dellu ginnaaw jëli Yuusuf rek nee na man mënu leen maa tere loolu ah kon ñu faat la rek nee na ko man xam naan rey ngeen sama baay waxatuma la ak man faalewu ma ngeen may rey ah gis nga de waa dëkk ba ñëw nañ sang bi Yaaqub chef de village baa ngi noonu mbokk yi dañoo wëri woon Yuusuf ana seen wayjur ماذا تريدون؟ لا أود أن أرى أحدا منكم. waa ji ne lu ngeen bëgguma gis kenn ci yéen daa yaakaar ni doom yi la ñun doomi dëkk bi lañu ubbil ñu bunt bi yàlla na jàmm wàcc ci yonenti yàlla biir Yaaqub yow tamit yàlla na jàmm wàcc ci yow dañoo ñëw pour dimbali la taxawu la bu dee mën nañ lépp loo bëgg ñu dimbali la ci pare nañ pour taxaw ci ne damaa xamul ndax sama doom mi ngi dund wala mi ngi dee dañoo wax ni tiliyee ko lekk waaye li ñu wax amul de li ñu wax wéerul musiba bi li xew man réere naa ko nëbb nañ ma dëgg nee na ko bul tiit bul jàq bu dee mi ngi dund danañ ko wër ba indil la ko incha allah muñ leen ba fajar dégg nga indi Yahuza bàyyi leen ba fajar waaw bu dee seet ko ci guddi gi fajar gi mooy gën a yomb soxna si nee na loolu day passé léegi rek nee na ko wër nañ fépp gisuñu ko nee na est-ce que dem ngeen fa ñuy sàmme waaw mu ne ñaay par ñaay lañ ko wër fu nekk mètre waaye gisuñu ko de danañ delluwaat nañ dellu ñun ñëpp waaw bu fekkee bari nañ buñ yokkee lim bi rek danañ ko gis nee na ko kon yéen njëru ngeen di dem toog leen ñun ñu dem toog leen ñun ñu dem bëgguñu paa bi génn nee na ko nañ leen jël xaratul xariir ca yoon woowu nañ ko jël côté boobu nañ ñëpp génn ñu wër foofu ñun soxna yi danañ ànd ak yow yéen toog leen ci kër gi yéen jigéen ñi toog leen bu leen dem bàyyi leen ñun góor ñi ñu dem allahu akbar mbokk yi ñun xale yi góor yi ñu moytu bu baax merloo way jur ñu moytu wor way jur ñu moytu naqaral way jur ndaxte mën na yàq sa adduna yàq sa alaxira wa bil walidayni ihsana
yàlla neen dénk naa leen ngeen rafetal seen ñaari wayjur wayjur dañ koy yërëm dañ koy taxaw nee na ko luy xew bu fekkee gis nañ Yuusuf booba waa suñu baay li de suñu dund yëpp dootuñu baal nañu dem jële Yuusuf andi ko suñu baay bu ko defee mu baal ñu affaire bi jeex nee na kon léegi kan xilaafa kan moo koy jël cofeel gi ñu bëgg suñu baay fa lañ koy jëlee Yahuza de bëggul dara am ci nee na Yaaqub moom dootuñu faale ba mukk loolu wér la. nee na ko bu dee Youssouf sori naag moom rek dootu ko gis te cofeelam dana ñëw ci ñun. nee na ko taxawaay bi ñu taxaw daanaka amul sens nañ leen dem ànd ak ñoom parce que tamit bu ñu taxaw fii di wax moom léegi ñu nanduñu. mbokk yi kii des ci ginnaaw mooy Yahuza Lawi wax nañ leen relation yi nga xam ne am na entre yonent yi la ko daggee ci sët ya la ko daggee ci maam Adama Seydina Nuh alayhi salaam ba wàcc ba ci suuf a suuf ba àgg ci Seydina Yaqub mi yor yad wi nga xam ne mooy yonente xeet wi kadalika it noonu la wàccee jóge ci Ibrahim Ishaq Yaqub ba wàcc ak sëtam doomam yi mu jur kooku ñuy wax Lawi boo ko toppee mooy maamu Seydina Musa alayhi salaam mu nekk ab yonent sil Seyde yi ci génn it nekk ay yonent waaye Yahuza mi nga xam ne moo ci gën a doy waar nga xam ne moo duma Yuusuf dumay metti yi moom ci la yahud yi génne juif yi ñooñu yàlla wax ni ñoo gën a bon ci kaw suuf moo tax Yuusuf waxoon leen ko ni leen lii ngeen nar a def day mën na leen andil musiba boo xam ni da ngeen ko donn seeni sët di ko donn ngeen di def ay crime di def ay tojaange yoo xam ni dootul jeex mooy taxawaay yi nga xam ni gis ngeen américain ñi mel ni ñoom noonu l'islam yi di ko def nga xam ni toujours rek lépp lu ñuy def rek pour islam néewal doole l'islam la jël jullit ñuy sell yi tudde leen ay terroriste ngir man koo xeexe l'islam fexe ba teral tilimal it deru l'islam ba ko comprendre l'islam moom dëggantaan day jàpp ni jullit ñooy tooñ fekk te woo terroriste dëggantaan mooy américains yi ak ñi mel ni ñoom yàlla na yàlla musal seen ay mooy yahud yi gis nga waa kër ga ñoom Benyamin mi ngi noonu mooy rakk Yusuf ñoom tamit ndeysaan ñëpp a ngi wër rek àll bi yëpp di wër rek. baay ña demoon dikk nañ de. yàlla na jàmm wàcc yonent bi yàlla bi. waaleykum salaam. wër nañu côté fi ñuy sàmmeek xeer ak xeer bant ak bant waaye ba tey gis ñu Yuusuf de allahu akbar caay. ay sama doom Yuusuf dem nañ ba ci teen yu nga xam dafa weex sax waaye waraat nañ gis ñu dara. nee na ngeen noppal leen noppal leen bu ca kanamee bu ngeen di demaan ma ànd ak yéen allahu akbar. mbokk yi coono ak métit dana màggetloo nit gis ngeen bàyyi ji ci saa si rek coono yaa ngi koy gën a alawtiku coono yaa ngi gën a aju ci kawam waaye doole mi ngi gën a néew waaye ba tey xale yi seen xol yi wow koŋ nee na wér na ni gars yi danañ gis Yuusuf. léegi ban ngànt lañ jox suñu baay li ñuy def mooy ñu génn ànd ak ñoom rek bu ko defee bu ñuy wër ñu fexe ba teen ba Yuusuf nekk moom bu fa kenn jaar bu ko defee ñuy wër nañu wër ànd ak ñoom waaye ñun nañ contrôler côté teen bi nañ fexe ba ñiy wër ñëpp kenn du jaar côté teen ba bala ko nit ñaa gis. bokk na ci ñaanu booy wër lu réer ne allahumma rabba dallati urdallati allahumma rabba dallati urdallati yàlla yow mi nga xam ne yaay borom bi nga xam ne lu réer
ci sa xam-xam la réere fa mu nekk yaa ko xam maa ngi lay ñaan nga delloo ma lii ma réer le yàlla yow mi nga xam ne yaay buur ca ku réeral la mu réer le xam nga fa mu ne yàlla maa ngi lay ñaan nga delloo ma lii ma réer le allahumma rabba dallati urdur li dallati aw dallati tushahiduna silsilati yusuf as-siddiq sabia pax yeeg joor yeeg xuy yeeg yëpp ñu ngi war gis ñu dara xëy ndeysaan ñoom la gis nga coono yi seen baay di daj seen xoli seytaane muur na ko muur boo xam ni fexe na ba tuxal ci yërmande li baay ji daj yëguñu ko sax sauf que di ñu ngi ci ay pexe rek bépp boo xam ne rek danañ ko mën a tëral ba baay ji ak i mbokkam duñu gis Yusuf ok gis ngeen Yusuf ndeysaan mi ngi wettali ko pitaxam yi moom xel ma dal na lool waaja ñëwaat na maa ngi yàlla na jàmm wàcc ki doon yonenti yàlla na jàmm wàcc ki doon Nuux yàlla na jàmm wàcc ki doon Ibrahim sama xarit bi foo demoon damaa tiit ba mënumaa nelaw Yusuf dafa war a ñam ay métit ba dooleem dikkaat waaye Yusuf miinul teen bi kañ la Yusuf di dëgër Yusuf daa mel ni benn sëb bu ñu ji ci suuf muy màgg di màgg ba kere muy génn suuf si loolu cax la de kon maanaam bis dina loolay firi mooy dinaa mos a génn benn bis yàggatul lool dafa am mbégte bu ma la andil allahu akbar bushral xalaf moo ne mbégtem ñi nga xam ne ñoo ñëw ci ginnaaw ñu yonente yi sama baay nee na woon nee na sama baay nee na moon àdduna mi ngi mel ni ab teen ci jullit Yusuf da ngaa bëgg a génn wala da ngaa war a dugg ci biir neen damaa bëgg a génn dajeeg sama baay boo tàqalikoog sa baay yow Yusuf ba xam nga ni li nga war a jot fi nga ko war a jot te boo génnee jot ak sa baay doo ci jot mu ne ñàkk naa kon lu xew ci man nee na ko sama baay fi mu nekk ban melokaan la nekk mun ko sa baay fi mu nekk daa mel ni xale bu ndaw moo tax ma indi la mbégte mi waaye maa ngi lay xamal ni sa baay fi mu nekk Yusuf laaj na ko sama baay nag léegi ci lan lay dund fi mu nekk ni mun ko sa baay daal jaaxle na jommi na mi ngi mel ni xale buy doog a judd xamatul fi mu nekk xamatul sax ci li mu nekk mi ngi mel ni xale bu ndaw allahu akbar te loolu mbokk yi kan moo ko teg xanaa ñi nga xam ni seen xol yi iñaan moo ci nekk ak soxor ndaxte jàpp nañ ni ndono moom lu ñuy jël la waaye ndono yàlla moo koy joxe ab xilaafa moom ak ndono ci loxo yàlla la nekk waaw qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir li ñuy wax nguur doole kattan yàlla moo koy donale ku ko neex mooy wàcce ku ko neex mooy yëkkati ku ko neex kon du jar xëccoo martaba moom suñu borom a ko yor ka ko yeeyoo rek la koy dénk nee na ko daa mel ni am na teen bu nekk fële waaye teen bu weex la may nuru nag nee na côté teen bële moom teen bu weex yi daanaka kenn daawu fa sàmm ba tey xale yi ngi leen di contrôle di leen déglu de jàpp na boobu nee na fay la waa ji nekk de nee na ba tey àgguñ ca côté teen ba de teen boobu jëmuñu fa ñun nañ contrôler lool rek nañ fexe daal ba kenn du jaar ci teen ba waa jàngoog nag allahu akbar mbokk yi ñu bàyyi xel ndénkaan yi bu baax a baax parce que jàngat yu bëri mën naa feeñ fii Yusuf ku rafet nga ndax bëggoo nelaw mel na nga ni ko sonde ndax bëggoo nelaw nee na ko démb ne nelaw ma gis naa ni gëmmentu naa sax fi mu nekk nii kon ma ngi koy léemu mbokk yi ñu déglu léemu gi lillahi alwaahid ahad fi xalqihi
shuhud kon Yusuf tëddal ca bul yeewooti allahu akbar nee na ko heure bii du heure bi nga yeewu doo yeewu léegi nag doo yeewu léegi nag parce que yëg na ni gars yi ñu ngi ci ñëw nañ ci teen bi ñu ngi waaj a séentu léegi raay na ko léemu na ko ne ko du léegi ngay yeewu allahu akbar war nañ fu nekk gisuñu Yusuf lillahi alwahid al ahad fi xalqihi shuhud ñaan gu yéeme ngi noonu mbokk yi jar na lu bëri bëri lillahi alwahid al ahad fi xalqihi shuhud maanaam yàlla mi di kenn mooy contrôle mbindeefam yi moo leen di saytu di leen xool gis nga day picc ma génn na pourtant fii la Yusuf nekk nee na man teen bi xóot na xóotaay boo xam mënu maa gis sax fam yem waaye pitax mi génn na de ndeysaan lu tax parce que Yusuf bu nelawul woon dana leen tontu waaye waa ji yëg na ni malaaka bi yëg na ni mbokk yaa ngi ñëw pour jël si ko ñëw nañ ci wetu teen bi mu daal di koy raay daal di koy léem waa ji daal di nelaw gis ngeen ko ndeysaan allahu akbar yàlla mi kenn yàlla dogalal na la beneen bis waroo neewu léegi waroo dellu léegi ci sa baay du léegi ngay dellu sa baay yow Yusuf loolu yàlla dogal na ko ba noppi allahu akbar gaa yi jóge nañ fa allahu akbar mbokk yi daa mel ni mbokk yi kontaan nañ de gis nga day la yàlla nar mooy nga sant ñi ngi sant yàlla bu baax ay waay gisuñu Yusuf waaye sant nañ yàlla waaye ba gaa yi gisuñu ko lan moo tax Yusuf wuyuwul lan moo tax tontuwul gaa yi bu dee su Yusuf lu bon dal na ko tuskare ñeel na leen ndeysaan mbokk yi am na ci ñoo xam ne moom dañoo bëgg Yusuf ba léegi ànd nañ ci def lu bon waaye ba tey seen xol yi nanguwul loolu war ngeen a fay li ngeen def de suñ la def ñun ñëpp buñ delloo ci kër ga na nga xam li may def ak yow gis nga de yow ko wax da ngay dellu kër ga nee na yow terewuma la lool seen loxo yi taq na deret sunu mbokk ba pare waaw ngeen rey beneen mbokk moom rey keneen ba rey seen baay nee na ko yow da ngay xam ne doo da nga ànd ak ñun rek waaye bokku ñun ay xalaat nee na ko yow li ngay def nii Yusuf tontu na leen maa ngi dund de Yusuf a ngi dund ba léegi gis nga de ñoom Yahuza toujours rek la ñu wax laawi mooy yow ko la wax ni da nga dellu sax yow boo moytul faat la ñuy def comme ni ñu def Yusuf laawi lu tax wuyu woo léegi bi ñu lay woo dama doon nelaw nee na ko looy def mun ko dara dal na la mu ni déedéet maa ngi ci jàmm dara jotu waaye damaa xiif tuuti rek allahu akbar la hawla wala quwwata illa billah mbokk yi gis ngeen xeer ba génnaat na taawu lekk ga nee na leen dama sonn dara jotuma maa ngi ci jàmm ak salaam waaye damaa xiif ñu daal di koy may lu mu lekk ndeysaan waaye est-ce que xel ma dal na sama baay ci lu mu nekk mu sa baay nekkul jàmm de sa baay bàyyee nag yàlla boppam waaye daal mi ngi ci jàmm waaye daal xelam dalul de ñaanal leen ma yàlla may ma ak muñ gu ma mën a muñe tàqali googi ma tàqali ko sama baay xaw ma nan laa ko mën a muñe mënuma gëm ni tàqalikoo naag sama baay tàqalikoo bu toll nii cey mbokk yi teg nañ jox nañ ko lekk ga xiif na waaye mu jël di bëgg a sex rek xel ma dem ci baayam mu laaj leen ndekk sama baay ñu ni ko ba tey ma ngay sonn rek waaye deewul deful dara de waaye gis nga ba tey de seet nañ ba sonn gis ñu dara
mbokk yi ñi ay dëkkandoo yu baax lañu ndax dëkkandoo bu amee sa mbokk amee jafe-jafe da nga war a taxaw ko jàppale yàlla yàlla aar yonentam bii di Yaqub nee na wër nañ fa nekk waaye gisuñu Yusuf nee na Yusuf nekkul ci Kanaan ak li ko wër de ndaxte bu doon loolu la fépp wër nañ ko maa ngi ñaan yàlla mu fay leen nag jazakumullahu xayran sonn ngeen lool wax dëgg yàlla ci wër gi maa ngi nañ ñaan yàlla ñun ñëpp amaana mu delloo ma sama doom Yusuf tey ndeysaan dëkkandoo yu baax yoo xam ni kenn du bàyyi sa morom ci ay jafe-jafe lu dul nga ànd ceeg moom loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nee na jullit ak mbokkum jullitam dañoo war a taxawante jàppalante sa bànneex na nekk bànneexam sa naqar na nekk naqaram ñoom bokk ñoon fuñ jaar ñee jaar fële ñoom nag ñu ngi déglu ndax rakk yi ak mag yi lan lañu indi ñoom xale yi del si nañu waaye Yusuf ñëwul ba tey de fa sabrun jamil mbokk yi muñ lu am solo la muñ moom la yati illa bi xayr muñ moom du andi lu dul lu baax inna allaha maa sabirin yàlla muñ kat yi la àndal jafe-jafe yi Yusuf di dund am na ay xale yoo xam ni jamono ji ñu ngi ko dund seen biir kër ñoom ak seeni doom baay léegi yan taxawaay lañu war a am mooy def ni Yusuf rek muñ rek waaye tamit am na ay wayjur yuy dund ci kër yi jamono ji ci seen biir njaboot seen biiri doom lu mel ni li góor gi di dund léegi ñoom nan lañu war a def nee na sama mag ji de dellusiwul ba tey gis ngeen Benyamin mi ngi màgg ndànk-ndànk est-ce que Yusuf dina dellusiwaat su soobee yàlla de dina dellusiwaat nee na dara waruñu lu dul ñu muñ rek ñu muñ ca xaar rek yàlla baax na allahu akbar nañu muñ ca xaar rek mbokk yi muñ day lu baax la wax naa leen nii lii soxna si di dund am na jigéen ñu koy dund seen biir kër waaye lan lañu war a def mooy muñ ma ngay ñaan yàlla maa ngi lay ñaan sama borom maa ngi lay ñaan nga dimbali sa yonent bi Yaqub dëgëral ko yow yàlla yow sama borom maa ngi lay ñaan lii ko dal muy musiba bi nga oyofal ko ci moom amatul kattan pour mën a tàqalikoog Yusuf xolam mayetu ko loolu kon ñaan googu la soxna si mujjee ñaan gis ngeen ko ñaanal na ko borom këram mbokk yi gis ngeen kon jàngat yi di feeñ bari na lool ba ci njëkk mooy as-sabr la sema inda sadama al-ula. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.